dafa jëm ci sorte bi nga xam ni kii di njiitul daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat en l'occurrence Serigne Moustapha Sy defoon na ko mu nekk sortie boo xamante ni ji coow li ci juddu bari na benn biñ ci mën a noter rek mooy grande coalition bi nga xam ni moom jot na ko lancé boole fas yéene ci boole parti bii di Pastef PDS PUR ak Taxawu Sénégal sans autant que mun jur loo xam ne ji dañuy wax séparation des partis au niveau de l'opposition tey ba tax na am na ñenn ci ñoom ku ci mel ni Thierno Bocoum nee na loolu buñ ko defee coalition de pression la est-ce que loolu dina jig Sénégal ci wàllu politique. non bon première lecture bi moo di ne que coalition boobu bu demee ba taxaw dina nekk quand même lu rëy dina nekk ndam ci parti yooyu muy PDS muy taxaw muy Pastef ak Khalifa ñoom ñëpp ñu ngi doon woote unité opposition. mais tànn ceeb bi. waaw tànn ñii bàyyi ñii. loolu moo jaaduwul te ñoom ñëpp ñu ngi ci opposition. voilà loolu moo jaaduwul parce que boo xoolee dëgg-dëgg Abdoul Mbaye depuis bi mu jógee ci gouvernement bi mu ngi xeex. bon Thierno Bocoum naka noonu. Abdoul Mbaye am na ñu ànd ak moom. Thierno am na ñu ànd ak moom. Mamadou Diop Decroix. donc opposition bi am na fi ñu ràññee quand même que dañu bëggoon boole opposition bi mais mënuñu yeew ñu dégg am na coalition bi nga xam ne taxaw na te kenn tàggul te ñu ngi doon waxtaan ak Pastef ñu ngi doon waxtaan ak taxaw donc dafa mel ni dañ leen trahir que Pastef ak taxaw dañ leen trahir loolu warul am ci opposition bu dee kay dañuy jóg pour def coalition opposition bi yëpp soit ñu def lu ñuy def ñu ne yéen bokku leen ou soit avant ñuy dem ñu boole leen donc ñaari démarche la il faut aussi que Pastef et taxaw surtout Pastef ak taxaw comme ñu ngi woon ci unité tant que unité ñëpp gis nañu Khalifa wax na ci parce que Sonko wax na ci dox na tant que unité mais dañu war nekk conséquent maintenant pour PDS bon boo gisee ñoom ñu ngi ci opposition bi mais ñu ngi ci biti loolu lañu gën a gis PDS parti bu rëy la am na expérience ñoom xam nañu nguur la ñu wut loolu moo tax à part Front National de Résistance foofu la ñu bokk génnoon nañu mais dellu nañu bon PUR naka noonu PUR mësul nekk acteur de l'opposition radicale donc loolu quand même responsabilité surtout Khalifa ak Sonko dafa am ñoom ñoo warul il doit pas prêter le flanc comme ànd nañu depuis 2012 ñu ngi xeex ñu ngi dem ci élection waru ci dëgg bu dee vraiment ci dëgg la ñu nekk ci confiance la ñu bëggoon opposition nekk dañu waroon dem toog ak Abdoul Mbaye ak ñeneen ñi d'autant que bon Abdoul Mbaye mësul bañ unité Thierno Bocoum naka noonu donc en tout cas suñu deful attention c'est vrai que dinañ am coalition bu rëy mais su fekkente ne seen adversaire bu njëkk mooy opposition bi mais loolu baaxul ci coalition boobu. mais ki nga xam ni moo lancé coalition boobu di Serigne Moustapha Sy yow ban jàngat nga ci def en tant que moom njiitu maanaam kilifa diine. waaw Serigne Moustapha dafa am benn bon stature laa ko mën a tuddee c'est-à-dire Serigne la. donc mu ngi ci diine ku am responsabilité la ci Moustarchidine mais am na casquette politique moom moo dirigé PUR lu ma bëgg a wax mooy que Moustapha dafa mës a def loo xam ci politique xam na politique am na expérience am na ambition politique ça c'est sûr maintenant lu tax mu jël initiative boobu xam nga diggante Moustapha ak Khalifa c'est ay xarit lañu am nañu ay expérience xëy na dafa waxtaan ak Khalifa ci suma xalaat ba mu am li nga xam ne lii wër na ko waxtaanu suuf daal ci suuf parce que moom ak PDS yaakaar moom ñu déggoo noonu bon peut-être aussi Pastef am na ay dynamique bi nga xam ne am nañu xale yu bari ñu ngi ànd ak moom mais am na aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci mouvement soit des étudiants musulmans ou bien des étudiants
des élèves musulmans. Donc Sonko aussi am na influence ci jeunesse boobu. donc moom Moustapha analyste la analyste politique la ah c'est un militant. mais day suivre bu baax a baax politique. Maintenant est-ce que dañ ko wax yow yaay chef religieux bi waxal ñu loolu. ah c'est une démarche que jottali lu ñuy wax ni. parce que Sonko bu ko waxoon xëy na du am impact boobu. Khalifa bu ko waxoon xëy na du am impact bi. bon PDS aussi bu waxoon le premier coalition boobu xëy na day am discrédit. donc dañu am un jeu de lu ñuy wax ballon de sonde. Moustapha la ñu jiital. bon maintenant c'est vrai que am na danger ci biir parce que Moustapha quand même nitu diine la. ku am influence ci mouvement des Moustarchidine. Il n'est pas trop politique. Il n'est pas très politique pour dire juste. donc loolu de Moustapha dafa war a moytu boole ñaari ah dafa leen war a séparer bu baax a baax pour que demee ñu bañ ko wax ne échoué na yow nitu diine nga de sa affaire leeru. donc loolu politicien mën na ko gérer. mais un homme religieux mënul gérer impact négatif de l'influence de tel propos. Très rapidement ñu ngi signaler ñu li ñu jagle woon ci waxtu yi daanaka mi ngi dem jeex. point boobu mënuñu ko bañ a dugal ci waxtaan bi muy le monde politique. Nous profitons à cette occasion pour présenter toutes nos condoléances à la population, au peuple tchadien, mais également à tout le continent africain et ainsi que le Sénégal. muy li nga xam ne ñun ñëpp jot nañ ci ce matin muy génn ak àdduna kii di fi nekkoon jiitu réewu Tchad di Hissène Habré yàlla def mu génn àdduna fan la génnee àdduna nag fii ci Sénégal mu nekk l'un des plus célèbres détentions politiques ci Afrique tey nag yàlla def na génn na ñàkk na bakkanam yow en tant que analyste politique ci ñàkk bakkanam googu te mu def ko ci Sénégal très rapidement rek nan nga ko jàngatee. waaw lu diis la parce que bon nekk na chef d'État te patriote la xeex na dëkkam bon ci li mu jiite Tchad am problème ba ñu accuser ko ñu def procès bi bon loolu am na quand même lu ñu ci mën a jàng benn bi mooy que Sénégal jël na responsabilité ba taxawal procès ñu jugé ko ñu condamné ko te Sénégal assuré sécurité am loolu quand même tant que Sénégal def na jaloore côté boobu mais beneen côté bi mooy que quand même xam nga société civile bi temps yu passé yi jógoon nañu pour ne nañ ko bàyyi mu ñibbi même bu dee dañ koy emprisonné mu continuer nekk këram. résidence surveillée. voilà di surveiller surtout Covid bi. bon loolu defe naa gouvernement bi quand même daf ci waroon teel a jóg lii bañ ko dal. loolu vraiment expérience buñ ci war a tirer pour xool prison yi ci Covid bi naka la ñuy traiter yenn dossiers surtout yi nga xam ne am na ay mag lañu. àndul ak emprisonnement donc loolu daf ko laaj beneen. analyse bi aussi peut-être que pour en tout cas africain yëpp dañ ci war a bàyyi xel parce que def na dañ accusé nañ ko des crimes dee na nii donc loolu ñu ko indi mooy nguur këccoo nguur bugg a toog ci nguur bugg a réprimer loolu baaxul ci Afrique il faut ñu bàyyi ci xel démocratie bi daal moo mën a sauver africains yi et je crois que ñun en tant que sénégalais bon dañu war a gën a gëm suñu démocratie que démocratie dafa bokk ci développement